maa oy borom xam-xam yi nettali nañ ñu ne nit ñi ñeent lañ annaasu arbaatu nit ñi ñeent lañ ku xam te xam ne xam na booku borom xam-xam xam na ba pare te xam na ne moom xam na rajulun yadri wa yadri annahu yadri xam na te xam na ne moom xam na ne kii borom xam-xam la lu tax mu xam ne dafa xam lam xam na ne dara féetewu ko ci kaw mooy maarifatu zaati xam na ne jëm yàlla gi fii kenn mënu fee passé ndax amul lenn lu nekk ginnaaw falam yabqa illa allahu la shay'a ghayruhu fama sama mawsulun wala sama bayin xam na ne xam-xam mënu fee passé kon moom yëg na ne moom xam na parce que lam xam na ne xam-xam du ko passé kon kooku xam na te xam na ne xam na yonent bi ne fa zalika al aalimu fasaluhu kookoy borom xam-xam laaj leen wala fattabi'uhu ci beneen riwaaya bi keneen ki mooy koo xam ne xam na waaye xamul ne xam na rajulun yadri wala yadri annahu yadri mais waa ji sàggan na nooy xamee te xamoo ne xam na yonent bi ne fa zalika al ghafilu wala hukama yi am nañu ne xadis la am nañu ne du xadis fa zalika al ghafil yonent bi ne kooku dafa sàggan nan ngay demee ba xam jëmm yàlla ji nga yaakaar ne am na lu nekk ci kaw loola nga jàpp sa bopp ne xamoo xam na ne te yëgul ne xam na kii xam na te yëgul ne xam na yonent bi ne fa zalika al ghafilu fa nabbihuhu kooku dafa sàggan yee leen ko waaw yee leen ko ne sëñ bi li nga xam dara féetewul ko am yow xam nga ñetteel bi mooy rajulun laa yadri wala yadri rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri koo xam ne xamul waaye xam na ne xamul ñi ndeysaan ku neex a jàngal la parce que moom xam na ne xamul xam na ne xamul moo ngi ku koy xamal yonent bi nee na fa zalika al jaahil kooku la ñuy wax ku xamul ku réer fa allimuhu xamal leen kii jaahil la ku réer la xamal leen ko ndax xamul waaye xam na ne xamul xamal leen ko ñeenteel bi nag yonent bi ne kooku moom dafa alaku bokkul ci nit ñi mooy rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri mooy xamul te moom yëgul ne moom xamul pour moom mu xam na lépp yaa ngi dégg te moom xamul demul moo tax kooku yonent bi nee na fa zalika al haaliku kooku dafa alaku pour parce que ñaari mbir mooy tax mu gindeeku benn bi da nga koy won ne xamul d'abord loolu moo gën a jafe ba mu jàpp ne xamul nga doog koo xamal soo ñëwee rek di ko xamal yaa ngi perte sa temps xamal ko ne yow xamoo ba pare ba mu d'accord ci loolu moom foofu nag mooy xarbu bi foofu mooy guerre bi parce que fa mu toog moom moo ëpp ñëpp xam-xam pour nga effacer ci loolu ci boppam nga won ko ne xamoo dara nga daal di ko xamal loolu jafe la moo tax nag kooku moom dafa dee daanaka est-ce que dégg nga wax bi de woykat bi nee ne wal mar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahli fi asra dalali wa ma fudi wal mar'u nit ki yajhalu dana réer summa yajhalu topp ci mu réeree ne annahu zul jahli moom borom réeraange fi asra dalali fekk ñoo ngi ko jar prisonnier réeraange la wa ma fudi ba léegi jëndaguñ ko ci kaso yi pour bàyyi ko mu yëgul ne moom moo ngi ci biir réeraange mu réer ba pare réer ne dafa réer est-ce que dégg nga wax li woykat bi nag nee ne borom maqaama ku njëkk bi daal kooku macha allah borom mbir la mooy waman dara waqad dara bi an dara fa zaka daarin fasaluhu ma dara mu ne waman dara ku xam te waqad dara xam na ne bi an dara ne moom dafa xam waman dara waqad dara bi an dara ku xam te xam na ne moom dafa xam fa zaka daari mu ne borom xam-xam a ngoog de fasaluhu ma dara laaj leen ko lim xam waaye mu ne kooku def ko rafet ba mu woy ko waaye kële def ko soof ba nga xam ne mooy ku réer ba réer ne dafa réer kooku def ko dafa réer te yëgul ne dafa réer mu ne waa ji def ko soof ba mu woy ko mu ne wa xayru daarin wax wa xayru daari fa daarihi fii daarihi yaa daari wa xayru daarin ku xamul te wax wa xayru daarin te moom yëgul ne xamul fa daarihi xamal ko fii daarihi ci biir këram daaru mooy demal ba ci biir këram nga xamal ko yaa daari yow mi xam est-ce que dégg nga ku xamul te xamul ne xamul demal ba këram nga xamal ko ne xamoo nga xamal ko yow mi xam wa xayru daarin wax wa xayru daari fa daarihi fii daarihi yaa daari est-ce que dégg nga wax bi moo tax mu ne rajulun laa yadri wala yadri annahu laa yadri fa zalika al haaliku farfiduhu mu ne sori leen ko faxas leen ko bu leen ko boole seen programme kooku def àlla ko ba pare est-ce que dégg nga wax bi ida kunta la tadri walam taku billazi yusailu man yadri fa kayfa idan tadri benn aarif billah mu ne ida kunta la tadri su nekkee ne yow xamoo walam taku billazi yusailu man yadri te doo laaj te ña xam pour yow yaa ngi jàpp ne dangaa xam fa kayfa idan tadri kañ ngay xam ci àdduna gis nga suñ la laajee sax léeg-léeg sax fekkee ne dangaa xam ne xamoo
suñ waxee masala bi su nekkee ne xamoon nga ko nga dollee ko ci xam soo xamul woon nga xam malaaka yi ñooñu ko jàngal malaaka yi yàlla def leen ne nette leen ma turu lii garab yi malaaka yi yàgg nañ fekk garab yi ak asamaan bi suuf si xamuñ ci dara xamuñ tur yi géej yi yàlla ne lii lan la ñu ne subhanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa xamuñu mu ne aadama na leen xamal aadama xamal leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gën ci mbindeef mi daan nañ ko laaj sax moom mu ne xamul xam nga li gën a bon mooy xamoo te doo nangu xam gis nga am na ci borom xam-xam yi sax loolu day dal borom xam-xam ñu laaj la masala rek nga rusa wax ne xamoo masala bi ba nga fatwaa ko fekkee da ngaa jóom nit ki amul position bu muy taxaw ci àdduna gu muy war a rus ne wax ne man xaw ma ndax rasulullah mi gën ci mbindeef mi dañ ko daan laaj masala mu ne xaw ma ba alquran wàcc mais kan moo gën yonent bi koo xam ne su gestoo gis jibril wax ne ko waxal ma yàlla nangam ak nangam ñu laaj ko mu ne xaw ma wa kam bila adri ajaba al mustafa hatta ata al wahyi wa illa waqafa wa kam bila adri ñaata yoon la yonent bi tontu la adri xaw ma hatta ata al wahyi ba wahyi wàcc wa illa waqafa su wahyi wàccul mu taxaw gag ne xaw ma يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم